Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
موضع سندر اللون من موضع Amalia, ham ham, le voy a ir.
Déglu len waaw lolou fa la dem li ngeen di deg lepp ngi ci carte yi mi ngi ci clé yi xalé yi ñoko génné julit julil boba déglu mi ngi dem ma tuddi até julli moy tangaraw julay téré ba julay diglé ba julay tax say jé ñam bu si mané mi ngi ci clé yi mi ngi ci carte yi lolu la xalé yi gënné kon do no bëgg kenn ku ci nek na ci reste participation ngir xalé yi jëne ñëlul bokk ma dégg julli julim baba géraw li ñëk até julli moy tanga raw julli téré ba julli diglé ma julli tax sey jëf ñen du sira julli julim baba géraw li nek até julli mo tangaraw julli téré ban julli diglé ma julli tax sey jëf ñen du sira julli Yeah.
Amen.